xam nga li nga war a def duma la ko wax. waa léegi su lii yëpp weesoo damaa bëgg nga wol ma waa réew mi ñetti yoon bañ dégguñu. Sénégal dégg nañ ñu de lan nga leen di wax nag ñu bàyyi ko. nañ bàyyi naafeq. xam naa ne réew mi daal war nañ ko defar. réew mi nuñ koy defaree. loolu nag moo jaaxal ñëpp ndax réew moo xam ne. seytaane ak di naafeq boole ci rambaaj ba pare mën a wurkat sóobmaan dóorkat. léegi ñi nekk ci internet bi bëgg a taal Sénégal bu leen jekk woon loo leen di def. ku nar a taal Sénégal ma taal sa maam. waatal. billaahi. léegi ñiy jàpp nit ñi di rey rek luy seen àtte. luy àtte luy rey. xoole ñu fekk nit këram rek jam ko ba mu dee. ay ñi ñoo soxor. tuddal yàlla. allahu akbar. tuddaat ko. allahu akbar. Sambalatisha moyo wangu wa kila kitu my baby, si unajua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it, ukinitomasa I like it, ukinipa yàlla teral na ma sama jëkkër teral na ma waay 200 yi dugal ko ci potu condamné bi pour ñu mën a jënd matelas ngay nekk fii di wax ko rek.